xam nga lu foyé diiné rek la du dara foyé diiné rek xam nga ko xamné tok nga ay nit top la nga ñew carrément ni man xawma julli wax sa wax bo xamanté danaka sabotage rek la koku kiko def xamna limu def xamna limu ci djublu intention nak xawmako waye lolu mu wax nonu man te bu don man duma ko waxé nonu waye nak kenn ku nek sa tollu way ngay waxé diiné dafa am gisinam legna bu fekke nak yow da nga foyé julli bay tok di jël julli duko foyé alcorane de non na masalako fi saqar est ce xam nga ñu dugg safar ñep ñak julle len fa duggal ñu ci ep bok motax malaka laal jeen masalakakum fi saqar lutax ngeen dugg safar qalu lam nakum min musallin senegal dañuy foyé diiné suñu suñu yenn kilifa yi dañuy foyé diiné xam nga di foyé aj di foyé armal armal nga xamanteni yonnati bi sallallahu alayhi wasallam def nako def nako han def lo kay sahabam yalla santane ko nga jël armal diko toutal nga jël aj diko toutil yu mel nonu te bo waxe ñu ne da rew bo waxe ñun dafa ñak teggin xol leen ki ni mu ñaké teggin diiné nga xamni borom bi aj bi fi mu tollu sante ibrahim ne ko wa azzin fil nas bil hajj wol nit ñi ñew aj te buñu ñewé aj dañuy armal yow nga bëgg jël armal def ko lu ndaw diko foyé djel at djiko foyé ki di foyé djulli mais yu melnon mo fi nek motax nga gis kilifa diina buy fetch fi fi rek nga koy gis ko xamné néna nitu diina la di jaab di tuddé al di fetch fi nga koy gis kon yu mel nonu motax bu démé ba kenn ko nek lu la neex nga def muy société bi waxuma la dérivé na mais kilifa yi waron djubanti ñom ñoo rar motax fitna yu melni am inshallah rabbi hayna ñu ci jéxintalu émission bi oustaz yeen moy don say cadeau yobal samay cadeau yobal moy ginnaw bima len ñaanale yalla di ñaan yalla yalla may len katan bu feus ba ngeen